salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur 2K Dakar tey nag dañoo ñëw encore une fois pour analyser ay images d'une caméra de vidéosurveillance dafa am benn quincaillerie bu nekk sa Touba 28 bu ñu cambriolé defkatu ñaawteef yi ngeen di gis en image jënd dafa lu ëpp 1 million de francs CFA affaire bi nag moo ngi xew le 21 octobre ci ay fajar première chose waa ji balaa muy mën a agir dafa observer attentivement environnement bi mu gis ne caméra bi moo ngi koy filmer waaye loolu terewul mu dérouler plan bi pour mun a daj ci place bi il faut mu jege lii di rideau métallique bi comme ni ngeen ko gisee da koy simuler que ne dafay na mais loolu noonu yëpp stratégie am la pour mën a appliquer plan si nii nii la sëgg daal di dagg cadenas bi ubbi rideau bi pour mën a dugg si biir léegi nañ observer waa ji li dugg na si biir mooy commencer fouiller pour récupérer xaalis bi. yow mel yow ñaata yow nga ñaata téeméer ma def 35 yow nga 3500 yor moo benn wecc am 2000 moom laa fi yore mu génne 30 000 tam mu génne 30 000 Aleykum salaam. waaw Cheikh sëñ bi. da nga joxe de. si jàmm. waaw ziar naa la. da ngay day. sant bu baax yaa ngi jàmm. waaw maa ngi sant rek. coono yi. sant nañu baax. yaa ngi dañu fay jaar di kër. waaw gars yi de. wax nga gars yi. jóg yóbbu ah léegi liggéey woon man dimanche bi passé lañ daaj sama place. kañ. dimanche bi passé. nii. waaw bee jàll. waaw nii. waaye temps yii dinaa dañoo bàyyi sama yoon. ah. dinaa dañoo bàyyi. isa yoo xam ni place yi ñu daaj. boo day daaj dinaa lu mat 15 personnes. man sama place bi ñeneen ñi daaj ko. mais central de camarade général bi la ñu. moo tax man sama place bi ñoroon naa. da ngay daaj bi daaj bi 545. waaw sëñ bi ki daal fi ko laaj adresse email am nga ko. envoyé ma quoi ma dugal parce que bu ko defee da ngay mën a jot kii bi notification 67 545 waaw. dañuy fàttali rideau métallique yi nekk na loo xamante ne du sécurité à 100% parce que gars yi am na système boo xamante ne mun nañ koo def pour mën a dajji affaire bi pour mën a dugg si biir pour jéem a contenir lii c'est simple soit que mën nga ut beneen porte vitre boo xamante ne day nekkee si biir boobu da nga koy tëj canard après nga soog a wàcc rideau métallique bi porte nga tëjaat ko canard avec canard boo xamante ne dafay am alarme nit boo xamante ne da koo laal automatiquement dafay déclencher benn cri de détresse cri de détresse boobu noonu mën na paniquer loo kii bëgg a def ñaawteef bi waaye def ñaawteef fi actuellement il est activement recherché mais heureusement am na image de bonne qualité yoo xamante ne dinañu permettre pour ñu mën koo identifier cause bi ñuy joxe à chaque fois rek mooy gën a renforcer sécurité bi ak aussi waajal bépp situation boo xamante ne dafay nekk mbir mi nag mooy noonu ñoo ngi leen laaj seen xalaat à travers le commentaire bu leen fàttee abonné ngeen partage vidéo fekkee ne apprécié ngeen sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar